boo xamante ne mu ngi fay daw rek ñoom itam du leen raw dañ leen di ñaanal bu baax a baax ñoom itam yàlla defal leen jàmm ñu daal di leen génnee fa ñu nekk te buñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziyaar bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yéen mën si ñoom yàlla xay leen àjjana si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne mooy sama xarit bi tonton Moussa ni sama papa nee naa saa bu ma toogee télévision di def samay émission mbaa ma man sama liggéey tuuti rek grâce à moom ndax moom fekk nekkuma dara mu yëkkati ma teg ma si wetam di ma ko jàngal ba yàlla def tey ma mën a demal sama bopp maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla mu ne ko gudd fan moom tam gu ànd ak wér ñaanal yaayam baayam bi nga xamante ne jiitu na ñaanal magam ji nga xamante ne aussi jiitu na ñaari magam di tan may mën a caam ak ki nga xamante ne moom mooy suñu mag boobu suñu papa jooju nga xamante ne moom tam moo fi jóge yàggul ñaanal ko bu baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémmadi si ñoom ay ca mi ngi noonu seen émission Mayna Show daal di lay tàmbali ndax buñu ne Mayna Show xam ngeen ni du yomb day daal di il faut mu daal di showé ba tax na damay daal di commencé léegi rek dem jëli sama premier clip daal di soufflé ku de xam na ne wax dafa metti te man damaa bëri wax te des fois il faut muy ànd ak souffle il faut ma daw régie léegi bu baaxee rek ñu daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Viviane daal di wër àdduna ndax Viviane ku ne xam na ne am na lu muy waajal dañ koy waage ndox moom rek incha allah bu neexee yàlla nee naa incha allahu rabbi jour le 29 ak le 1er octobre dinañ daal di jóge fii daal di dem fi nga xamante ne fa la Viviane di defee événement am daal di leen ko jëlal incha allah indil leen ko tegal leen ko fii si la télévision Jama TV te incha allahu rabbi le 1er octobre boobu am na événement bu rëy bu xew tamit fële sa cimetière bu Yoff ak le 2 incha allah ñuy waajal nettoyage bu rëy foofu sa cimetière Yoff yi dañ si daal di woo adduna bi yëpp képp koo xamante ne am nga temps rek nga daal di doxantu foofu sa Yoff si armère yi daal di ñëw bokk ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk liggéey bi te dañuy ñaan yàlla rek ñoom ñëpp képp koo xamante ne ma nga fa tëdd rek yàlla na yàlla yeesal njëggal ak li mu si ñoom ay ki damay daal di daw régie léegi bu baaxee ñu daal di may jox Viviane bi ma daal di koy jël léegi ñëwaat si plateau may ko bépp fan si Viviane may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo télévision Jama TV ak koo xamante ne aussi yaa ngi safoo li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show jox naa leen ko ay ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau macha allah moom Viviane Chidid Ndour dañ koy ñaana bu baax a baax ndax nee naa wax waxaat du bëri wax te moom dafa nekk koo xamante ne sénégalais yi ñoo ko taamu monde entier sax laay wax mais sénégalais yi ñoo ko gën a bëgg parce que Vivi dafa nekk koo xamante ne man dama koo faan parce que dafa am lu Boubacar DJ boobu si doon ko laaj barki dee moo Ndiaye nekk lan moo tax Viviane du màgget man war na maa jox secret ndax nga ku ma gis xam ne Viviane war na maa jox secret ma daal di dugg fu muy sangoo dugg fu muy dugg mu fay dugg di daal di def la muy def ëpp na macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax moom tam carrière am gën a gudd ndax li muy def si réew mi am na solo macha allah ndaxte nee naa Viviane fu mu ne téele rek nga daal di kontaan barki dee moo Ndiaye la fi génnee clip yàggul ñu koy savouré pareeguñu mu teg beneen si digg bi ñuy waxaat boobu pareeguñu mu indilaat ñu bii xanaa kon moo mën mi ngi noonu dañ koy bégalee képp koo xamante ne rek fan si Viviane nga di ko may képp koo xamante ne dangaa bëggante soit mu nekk sa jëkkër mbaa mu nekk sa copain mbaa sa copine ak xarit yi parce que des fois ngay gis ay xarit yoo xamante ne dañuy bëggante tellement que ñooy raw sax ñi nga xamante ne dañuy bëggante affaire bu bëgg la nobante romb nañ foofu ay ci damay daal di jàll suñu mbokk internet yi kii nee na numéro téléphone bi mi ngi noonu 78 la 116 82 38 78 116 82 38 am na ku ma gis Sawsa Fally nee na moom numéro téléphone télé bi la soxla mi ngi noonu numéro téléphone mbaa ngoogu Sawsa maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay nee la je veux dédicacer Astou Niang depuis Pikine chéri Cissé maa ngi koy ziar baax a baax moom Astou di ko jox wàccuwaayam di ko wax ne ko Sawsa may na ko dédicace depuis Pikine moom ki nga xamante ne moom mooy Astou Niang chéri monsieur Cissé kon madame Cissé la ba mu bari doole jox naa ko ba mu jeex takk mi ngi noonu nee na bul fàtte sama dédicace jàllale naa ko chéri defe naa kontaan nga dédicace pour moi chéri animation bi neex na ay ca mi ngi noonu Sawsa yow jàppal ne bés ni ki tey lu ma fi animé rek yaay boroom yaa waa Pikine xanaa du looloo neex numéro téléphone baa ngoogu di 78 116 82 38 di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pikine Pikine tali bu bees tali bu mag ñëpp nuyu na leen bu baax a baax nuyu aussi waa Guédiawaye waa Dakar Plateau ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax Pikine waa Dakar Plateau Gueule Tapée Fass Colobane ñoom ñëpp Médina ñoom ñëpp ñu leen
leen di ziar bu baax a baax bàyyi ñu kenn dem ba daal di yëmbal dem aussi fi nga xamante ne moom mooy waa benn tali waa ñaari tali waa Parcelles Assainies 1 ba 26 waa Sacré-Cœur ñoom ñëpp ak waa Richard Toll ndax nee naa télé bi yemul fi nga xamante ne moom mooy Wakam kese dafa daw partout ku nekk rek dina ko mën a seetaan si canal 27 canal 24 au moins di nga ko seetaan aussi si canal 7 di nga ko seetaan aussi si TNT bi képp ku si bëgg rek nga daal di taal si télévision jàkkaarloog télévision bi nga xamante ne mooy bu baax bi di Jama TV ayca ma jël ki nekk si ligne bi 78 116 82 38 allo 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 hello oui allo salaamaaleykum. waaleykum salaam maa ngi lay ziar soxna si ça va delloo ziara. mbaa yaa ngi si jàmm jàmm rek kay alhamdulilah. alhamdulilah noo tudd ak foo ñuy woowee maa ngi leen di woowee Pikine Darou Khoudoss. Pikine Daaru Xudóos maa ngi leen di ziar waa Pikine yëpp Daaru Xudóos di la ziara bu wér a wér alhamdulilah. ani maa ngi lay delloo ziar bu baax Aïcha mu ngi noonu bu ma nee duggaat te aussi ku woote rek nga daal di bàyyi sa télé daal di dégloo ak sa téléphone su ko defee déggante bi daal di mën a gën a neex mi ngi noonu moom Sawza nee na dédicace pour moi chérie animation bi neex na moom tam maa ngi ko ziar baax a baax kon ma ko waxee léegi nee na télévision bi dafa wër wër na wër na àdduna parce que ñun si kaw lañ jóge di wàcc nuy naa waa Allemagne nuy waa Belgique nuy waa États-Unis nuy waa France nuy waa Angleterre nuy aussi waa jóge foofu jóge Bamako dugg Côte d'Ivoire jóge fa daal di dugg Guinée Bissau Conakry partout maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di wax ne aussi maa ngi nuyu waa Wakaam ndax man doomu Wakaam laa te Wakaam laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee kon su ma nuyoowee daal di fiy génn rek day xaw a doy waar man ñoom laa am nee naa nag waa Wakaam il faut ñu jàpp si li nga xamante ne mooy liggéey bi jàpp si li nga xamante ne moom mooy télé bi ndax télé bi dafa am doomu Wakaam yi si nekk di liggéey ba tax na tout le temps dama koy jàllale samay biir émission nee naa leen képp koo xamante ne nekk nga Wakaam bëgg seetaan li nga xamante ne moom mooy sa télévision Jama TV bëgg jàkkaarloo ak Mayna nekk doomu Wakaam nekk animatrice fii si télévision Jama TV ku ko bëgg rek da ngay daal di wax ñi nga xamante ne ñoo yor câble bi nekk Wakaam ñoom ñoo dindi fiilu Jama TV boo leen si mënee jàpp ngeen daal di koy wax ku si nekk rek bu ñu ñëwee si yow nga la fay mbaa nga war a def leneen bu ñu la laajee rek ne da nga bëgg seetaan Mayna te Mayna mu ngi Jama TV kon bu ko balaa ngeen koy seetaan il faut ngeen daal di am li nga xamante ne moom mooy seen chaîne Jama TV loolu nag képp koo xamante ne ñëw nañ jëlee fayeeku rek sa li nga xamante ne moom mooy fay weer bi ne leen da ngeen bëgg am télévision Jama TV ñu daal di koy delloo si nu mu gën a gaawee ndax àdduna noonu la dañuy daal di jàppalante suñu biir ndax liggéey la rek liggéey la rek te nee naa liggéey il faut muy am yenn yu sew yi mais dafa am loo xamante ne dafa rafetul daal ndax ay doomu Wakaam lañu ñëpp Wakaam lañu dëkk ku nekk rek doo lekk lu sa wërsëg loolu moo fi am ku ne doo lekk lu sa wërsëg ba tax na maa ngi ziar waa Wakaam yëpp bàyyi ma kenn waa Gisoor waa Lewna waa Bulga waa Njaayeen waa Bandaga waa Mbul cité avion cité Batrin ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Mérina ñoom ñëpp ziar naa leen ziar bu baax a baax su ma duggee Mérina damay ziar Ablaye Gueye nekk président ASC Mérina ziar bu baax a baax waa cité avion ziar fekk nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Gueye moom tamit tonton Ablaye Mbaye au moins ziar ko bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waaye di ñaan yàlla rek yàlla gën ñu dolli jàmm ba tax na ku ne xam ne nag temps yi musique bi dafa jël dara balaa ñuy dem si musique bi dañuy dem si li nga xamante ne moom mooy xale bi nga xamante ne dañ ko si li mu wax nee na dañ ko doon sàkku ba tax na démb defe naa ñëw nañ fi nga xamante ne moom mooy gendarmerie Wakaam ba naroon doon fa def li nga xamante ne moom mooy àtte bi wante dafa am lu am parce que kenn xamul ban casquette la xale bi soloon ba tax na képp kuy jigéen dama koy wax toujours nee naa képp kuy jigéen fexeel nga sàmm sa bopp sàmm sa réputation ndaxte dafa nekk loo xamante ne lu dul fay la lu dul fay nag télévision dafa doy waar internet dafa doy waar lépp loo fi def lu nekk rek boo ko tappee ëllëg wala say doom juddooguñu sax bu ñu juddoo tappe ko wala say doom yooyu seeni doom muy say sët sëtaat daal di koy tappe dañ koy daal di am moo tax képp kuy jigéen rek ngal la waay sàmmal sa bopp daal di bëgg sa bopp dara alal bañ la jaral dara matérialiste baaxul ci jigéen parce que di nga gis loo xam ne da nga koy bëgg sa moroom am ko nga bëgg ko mu jaral la def lu nekk pour am ko te loolu àdduna jaru ko ba tax na rek nañuy gën a góorgóorlu suñuy nekk di gën a rafet ñu gën a sàmm suñu bopp gën ba kenn duñu yàpp
ñun waruñoo nangu góor duñu yàpp parce que ñun ñooy doxal Sénégal parce que ñun ku fi juddu rek ñun ñoo la jur kon ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéen nekk ñuy denk si ñun kon war nañ xoolaat bu baax a baax suñu bopp xoolaat bu baax a baax fi ñu teg suñuy tànk mooy li may wax toujours nañu sàmm suñu bopp gëm lu ñu doon gëm lu ñu nekk alal da nga koy xëccoo fii ba suba du dara da nga ko fiy bàyyi dem la ngay fekki fële moo ëpp importance li nekk fii liggéey bu rafet moo fi war a am kon il faut ñuy liggéey bu rafet comme li ma wax toujours nee naa des fois ma ñëw si télé bi wax cëppi foo kafree loolu sama milieu la milieu animatrice mooy li ma nekk mais su ma fi génnee ki ma doon mooy sama personne bu leen jaawale personne ak personnage parce que personne dafa am solo da ngay génn des fois sax xale di la xaw a tooñ wala ñu lay xaw a may tuuti kii mais loolu yëpp si milieu liggéey bi la mais personnage mooy que boo demee fa ngay liggéeyee joxe la nga xamante ne moom la laaj nga joxe ko boo si paree rek pare na nañ ko xamee noonu rek daal di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom am nañ fi ay tolof ñu ñaan yàlla yal nañ si génn si jàmm ak salaam Aïcha mu ngi noonu comme ni ma ko waxee sànq rek nee naa la adduna bi instant bi dafa toll foo xamante ne temps yi rappeurs yi ñoo teg tànk man xaw ma ana mbalax maani xaw ma ana tëggkatu sabar yi parce que il faut ngeen di jóg parce que ñii li ñu def démb dàquñu leen ko maa bañ waaye dàquñu leen loolu dafa mel ni am na kuy kii foofu dàquñu leen ko wax dëgg yàlla dàquñu leen ko bu leen nangu ñu dàq leen li ngeen di def mooy que tey mbalax maane jóg leen boo leen jógee wax seen moroom mbalax maane lu leen neex maa ko wax si yaat naa la bu baax a baax wax seen moroom yi mbalax maane lu leen neex tey ji Pagaye Mbaye jógoon tey def fi dara bastung fële xam nga loolu mbalax bi day gën a tar ñu pare Papa Ndiaye ci jóge fële pare Papa Ndiaye coppel ñoom daam seen ñëpp daal di yëngal Sénégal daal di ruube wu ruube jàmm nag ak salaam parce que lii yëpp ambiance la foo kaf axree ndax rapport yi ngay gis nii mel nii bu subaa boo demee fekk leen fa ñu nekk danga naan déedéet moo tax mooy li ma wax léegi moo tax il faut ñuy ràññee personne ak personnage loolu kese la du leneen ba tax na damay dem léegi daal di jëli ki nga xamante ne moom mooy Akhlou Brick nag la mu waay Akhlou Brick la mu way moom la ngaa ko dégg daal di jóg way loole ngaa ko daal di Akhlou Brick daal di jógaat daal di defaat même chose man xam nga affaire dafay gaaw si man tellement que du ma comprendre parce que mënuma comprendre tey ji nit génnee son léegi suba wala tey balaa tey di jeex keneen ki génne waat leneen dañuy daal di dem egg fi nga xamante ne moom mooy waa Akhlou Brick ñu daal di way nu mu tudd def effet nañ def effet kon ñu daal di jàll léegi régie bu baaxee rek ñu jox ñu def effet su ko defee ñu daal di koy bégalee que bépp téléspectateur Diama TV rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick ñëpp ñu leen bëgg ñu bégalee leen ko bu baax a baax ñoom ñëpp macha allah tey nag dafa am lu rëy lu fi am muy anniversaire bu rëy ki ko xewle nag moom mooy Assane Fall borom Global Textile Assane Fall mu baax mi ki nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mu ngi baax moom nag kenn la si ñun ba tax na dinañ si ñëwaat léegi dama bëgg sax régie bu baaxee nga daal di may tegal photo Assane Fall foofu sama ginnaaw ma koy gis tey ñu xam ne tey ki xewle du ko ndaw ku rëy xewle moo tax lu rëy lañ koy defal ay ci régie bu baaxee rek nga daal di may jox Akhlou Brick def effet ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi. allo. lépp lay def effet allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa lay fay. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. man la Maodo maa ngi leen di woowee Gueule Tapée. Oustaz Maodo. waaw Oustaz Maodo la waaw. maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar bu baax Fatou Mbaye naa. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla maa ngi kontaan bu baax rek. alhamdulilah comme yaa ngi kontaan. waaw di la seetaan bi. waaw dëgg la. ñuy def yi fukki yi. waaw di dégg di kontaan rek yow moom damay feeñal sama contentement ci yow rek. dëgg la. wax dëgg yàlla. ndax yow moom nit ku baax nga quoi. dëgg la. waaw maa ngi ñaanal yàlla defal la yokkute. amiin yaa rabbi. yàlla sàmm la yàlla aar la. amiin yaa rabbi. ndax yéene gu baax bu sell bi ngay am ci doomu aadama yi moom. dëgg la. yow wuy nga Diama TV quoi. Diama TV borom xolu Diama rek moo fa war a liggéey. te yow Diama TV borom xolu Diama nga yow. dëgg la macha allah. donc yàlla sàmm la yàlla aar la. amiin yaa rabbi. yàlla taxaw la. amiin. lépp loo mën rek bu déwénee ne yàlla nga mën a toog. amiin yaa rabbi. vraiment c'était juste rek pour feeñal la sama mbégte ak sama contentement ci yow ak personne. dëgg la yaa baax rek. yàlla sàmm. amiin yaa rabbi yaa baax. may naa borom rafet.
oustaz bi nga xamante ne moom oustaz bi moom nañ koy indi Jama TV ndax yow tamit ay foo nga ñëw Jama TV ndax fii nga mën a wuyoo xanaa incha allah mi ngi waaw noonu incha allah maa incha ngi lay allah ziar bu baax di ziar waaw madame bu baax a baax ak xale yi incha allah incha allah may naa kontaan merci nañ oustaz jërëjëf jërëjëf kontaan naa bu baax a baax jërëjëf. ayca mi ngi noonu kooku nekkoon oustaz Maodo Niang mais balaa may wax si moom dara rek dañuy daal di ñëwaat daal di àggale li nga xamante ne moom mooy def effet ñaanu waay bi sax di def effet ayca xamante ne moom mooy Akhlou Brick Aara ak Deyzo daal di si ànd ak seeni xarit ñoom itam def lu am solo macha allah gis ngeen li nga xamante ne moom moo am gis ngeen li nga xamante ne moom moo am xam nga Sénégal dafa neex moo tax lu nekk rek xaj na fi mi ngi noonu dañuy man damay daal di damay woo mbalax maan yi parce que rappeurs yi leen di yóbbul te waruñu koo nangu ñoom ñoo xam ñooy ñi nga xamante ne bu ñu yëngoo rek Sénégal yëngu parce que ñoom am nañ ay cum am ay tama ami bongo kon dëgg jug leen il faut ngeen jug wane seen bopp yéen itam bu leen bàyyi mook rappeurs ji leen ko yóbbul li mu si gën a am solo mooy effet bi effet bi nag non affaire yi seytaane xam nga affaire lan la affaire ruube Sénégal il faut mu neex ñu fàtte problème yi tuuti parce que lii mooy tax yu si bëri daal di génn sa bopp ndax bu liy génnee tey def effet comme ni ñu ko wayee kenn na toog fële ne effet bi yow effet bi rek ay nekk sa bopp nga dem xoole ji effet bi yow la mu doon boo demee rek da lépp loo xamante ne nekkoon na sa bopp rek da nga koy daal di fàtte maa ngi ziar baax a baax Mame Biram Sonko nee na may naa yaa ngi yëngal de boole ka ay ree waaw moo ma war parce que may naa show la ñu wax su ma yëngalu xam nu mu war a mel ayca mi ngi noonu def effet bi nag li ma si gën a intéressé mooy ñaanu waajur bi ak barke baay macha allah képp koo xamante ne da ngay ndaw nekk si yoon il faut ngay sàkku say ñaanu waajur dëgg la dem si sëriñ ñu ñaanal la day def effet waaye yaa ngi day def effet papa gi day def effet il faut ñu daal di góorgóorlu malax maan yi sabarkat yi génn leen dem def effet comme ñii du ma ko bàyyi noonu muy sedd waay day yomb torop ay ca mi ngi noonu maa ngi ziar bu baax a baax ak nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile comme ni ma ko waxee woon sànq nee naa Assane Fall dafa xew lu rëy muy anniversaire am ba si juddu dafa neex xam ngeen ne sama émission Assane Fall nekk si ginnaaw gis ngeen la teg woon si table bi màggal gi lépp rek si Assane Fall la daal di jóge ba tax na damay daal di ñëw si kanam si moom ndaxte Assane Fall wax si moom defe naa ne fii laay fanaan ba suba si heure bi te du jeex te kon xam nga Assane Fall kon man kenn mën la jeexal yi waxam dañuy wax li ñu mën a wax rek bàyyi ngi si des ñu wax la sa des loolu rek fi ne damay ziar bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel ak foo mën si nekk di ziar bu baax a baax suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne ñu ngi si Facebook bi ñi nekk si YouTube bi aussi di seetaan ñu leen ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di ziar bu baax a baax sama maam di sama yaay di sama xarit muy Adja Yandaya Diagne maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcci waayam di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu yàgg fi lool ba fekkee samay njariñ fekkee njariñu woon ak may ñoom ñëpp dama koy ñaanal bu baax a baax ndaxte ku baax si yow rek amoon noo koy def Mame Biram maa ngi lay ziyaare bu baax a baax di la jox sa wàcci waay moom Mame Biram moomu nekk sama xarit sama doomu ndey bàyyi ma bàyyi la si des mu wadd bàyyi ma bàyyi la si des mu wadd mais ki fi oote léegi aussi ñu koy wax oustaz Maodo Niang defe naa ñëpp xam nañ ko si fële si télévision bi nga xamante ne moo nekk fii si Wakaam moom oustaz Maodo mu fay dekk di daal di bay waaram mais oustaz Maodo xam nga wax day yàq bàyyi ma noppi nañ dawal rek yàlla baax na mais kenn du yow ndax ba ma la woowee mënoon nga ma see tegal dara ne ma comme beneen télé la du ma ñëw mais dama la ko wax rek nga daal di bàyyi sa yitte yëpp daal di ñëw kon nag loo si am rek mérite la du sens mérite la boo ma gàntaloon amaana li yëpp du si am ba tax dama koy jaajëfal bu baax a baax moom tam nuyu waale bu baax a baax oustaz As Malick borom seex yi As Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam defe naa actuellement nii defe naa kenn amatul aussi toogaay di wàcc li nga xamante ne moom mooy gàmmu bésu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy sangu-sang yi kooku yaayam a gën yaayu ñëpp baayam a gën baayu ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla taas si barkeem moom Seydina Muhammad ndax nee naa lépp li nga xamante ne jullit am na ko rek grâce à moom la lépp li nga xamante ne wàññeeku na si kaw jullit yi rek grâce à moom la ndax suñu tegoo bari woon na mais moom moo def tey ba lépp rek daal dañuy yomb dañuy ñaan bu baax a baax yàlla nañu suñu borom wane leex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi waral bés bi muy bésu gàmmu ñu koy defee ci waawan di ko defee Njaasaan di ko defee Kaolack di ko defee fépp si àdduna nee naa fépp foo xamante ne nit a ngi fa yaa ngi waajal li nga xamante ne moom mooy gàmmu 2022 incha allah nekk le 8
octobre ku ne xam ne démb la bourde bi waroon commencé mais ndigal lañ jotaat ngeen jotaat mu nekk tey la waroon commencé tey la war a commencé incha allah kon gàmmu gi dañ koy dàq ba le 8 googu si la ñuy def li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi dañuy daal di ndokki dañuy daal di ziar baax a baax nga xamante ne moom mooy xalifa bi bu baax a baax sëñ Mbay Si Mansour dañ koy ziar baax a baax moom tamit di ko jox wàcci waayam di ko ñaanal yàlla yàlla gën a yàggal taxawaayam yàlla yéen bi oyof toll ci kawam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar waa ci waawan yëpp ziar képp koo xamante ne doom nga wala sët mbaa loo mën ci doon rek nuyu nañ la bu baax a baax ziar la jox la sa wàcci waaye di ñaan yàlla rek gàmm gi nga xamante ne moom la ñuy waajal yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mi ngi noonu kii nee na may naa yaa ngi effet bi yaa ngi si effet bi waaw maa ngi si effet bi effet bi dafa xew boo si nekkul xaw ma looy nekk te effet bi dafa am lu génnaat si kawam si kaw effet bi dafa am lu génnaat pare si kaw lu génnaat noonu dafa amaat éphémère waa xanaa Sénégal a dee ay co mi ngi noonu 78 la 88 dama ko commencé di tàmm bëgg naa sama 88 balaa yàgg ñu indil ma ko tegal ma ko ndax soxla naa 88 mu ngi noonu 78 la 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne boo wootee di nga daal di jot ki nga xamante ne moom mooy borom Mayna Show nga daal di dugg si émission bi nee naa wax sa xalaat wax say dédicace wax loo bëgg ndax man permettre naa lépp ay ca mu ngi noonu damay daal di jàll régie léegi ndax ku ne xam na ne maa ngi jóge léegi si effet nga def effet bi moom il faut ñu nekk si parce que bu ñu si nekkul rek du daal di baax xam nga temps yi moom moo poñe réew bi démbax tey Sénégal di toj Sénégal yëngu na ndax effet léegi nag damay jóge si effet bi daal di jàll si Ngaaka Blindé sama waa ji may lëmbe moom la ñuy daal di jëli léegi daal di koy may nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi béggee Ngaaka Blindé ñu jox la ko bu baax a baax jox ko ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi si biir mbir mi démbax tey ki si ñi si nekk rek jox naa leen ko Ngaaka ayca mi ngi noonu dañuy daal di jëli ji li nga xamante ne rek moom nga fi def muy mbay lëmbe ñu jël ko daal di ko béggalee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre nee naa ku ne rek am na si wàll dañ dem jëli ji mbay lëmbe bi bu ñu paree léegi delluwaat si éphémère te li ma dégg xanaa du lii de mais léegi Sénégal neex na waa Ngaaka yaa fi wax lii yëpp dama si jaar man yi dama si dagar a jaar mais comme moom sañ na koo wax ñu nañ ko déglu luñ ko déggee rek ñu xam ne mooy loolu mais daal li Ngaaka def yëpp man mënuma see jaar wax dëgg yàlla ba tax na non c'est que nekk dama kii nag mais damay wax rek nekk waxuma tamit que li mu wax si kii ay lu baax la de dama ne Sénégal xam nga tey Ngaaka génn na wax ak lu biri génn na wax Ngaaka génn na ñu daal di génnaat ñuy xaaral bu Ngaaka ndëg il faut nga jógaat parce que ñoom génnee nañ éphémère éphémère bi ñett 12 heures am na bu ma génnee démb defe naa 18 heures la waroon génn mais jotaguma si de anam waroon naa ko gis ba dugalaa ko si biir mais éphémère bi il faut ñu jëkk Ngaaka tontu na kon nag Ngaaka tontu na kon nag waa axlu bi rek jógaat leen noonu bu réewee nii léegi Sénégal neex mais am na wax yoo xamante ne moom Ngaaka il faut ngay wàññi tuuti axlu deen wàññi ñeneen ñu war a ñëwaat mais man nag kenn du sama waa ji muy Carlou D sama xarit boobu nga xamante ne macha allah akay moo si mën moom Carlou D maa ngi koy ziar bu baax a baax si non yow dama la tontu baa nga bàyyi sa message bi mu jaar ndax yow xamoo sa bopp yow mais baax na baal naa la bàyyi naa la commentaire di suuf ñoom dinañ la tontu mi ngi noonu damay daal di ziar suñu mbokki internet yëpp nee naa Sénégal dafa neex ndaxte kii génnee lii kii génne lii ma est-ce que man duma commencé waat sama way wi sax fële feneen ñu xamee xam nga may naa moom ku ne xam ne daa bëri wax te bëri wax gi lu ne xaj na si mu ngi noonu 78 la 116 82 38 comme ni ma ko waxee maa ngi nuyu bu baax a baax waa xaar yàlla maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom tam di leen jox seen wàcc waay ñoom ñëpp nuyu fa ñoom tonton Omar ñoom tonton Ibou tata Daba tata Michel ñoom taa Ulay taa Aji ñoom ñëpp bàyyi ma kenn nee naa kër ga yëpp nuyu naa leen bu baax a baax nuyu sama xarit bi nag Doudou Badde maa ngi koy ziar bu baax a baax moom sama xarit la saa bu xëyee dina ma woo appel WhatsApp dina ma woo appel vidéo moom daal maa koy dundal daal moo tax dama koy ziar bu baax a baax moom Doudou Badé moom di sama rakk ma ziar ko bu baax a baax moom tam ziar ñoom ndey na ñoom ñëpp xale yi nekk si kër gi yëpp
Aïcha mi ngi noonu defe naa ne seen émission Mayna Show ça fait une semaine en 2 jours yoo xamante ne gisoo leen ma tey damaa ñëwaat ak envie de parce que damaa gëj a def yi xam nga man télé bi rek laay nekk di def sama yi sew yi di def ay tëb ay tëb fii ay jàll na le fecc du ma neexee xam nga du ma génn si mbedd bi di fecc kon télé bi laa ko mën a defee fii laa koy defee rek daal di siy pare Aïcha mi ngi noonu dañuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yoof waa Ngor ñoom ñëpp ñu leen ziar baax a baax tànk Ngor Yoof defe naa ne ñoom tamit dañuy daal di suivre li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV ma profité nuyu waale fa ñi nga xamante ne ñoom laa fa am ñuy samay mbokk nee na kenn du Assane Fall Assane Fall kenn du moom si mim réew xaw ma la ko tax a wax waaye bu ma gisee loolu daal dugg leen si Facebook bi dugg leen si YouTube bi souhaiteel ma Assane Fall joyeux anniversaire ndax mérité na ko ku def lu rëy am lu rëy te Assane Fall lu mu def dafa romb rëy kon nag na fu ma mënee am lu romb rëy sax daal di koy am mi ngi noonu damay daal di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy sama maam Fatou Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom mu ngi ba Yoof nuyu ñoom tata Aji Kiné ñoom tata Koddu ñoom maam Ware ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye nee naa bàyyi ma kenn képp koo xamante ne rek xàmmee nga ma te demee fa noonu ziar naa la bu baax a baax ndaxte des fois nga génn ñu naan yow yaay jiw xam nga loolu dafa neex loolu nag li ma ko may mooy Jama TV man dama daan jékki-jékki génn jël oto jaakote ville ba na leen damay dox kenn du ma ne waaye yow la kan waaye léegi jërëjëf Jama non du ay tooñ du ay foo xam nga du ay foo du ay tooñ xam nga loo xamante ne nii moom macha allah da nga leen seetaane fu ne foo dem rek ñi dañ la xàmmee ba waa fële sax waa yëmbal sax dama fay wàcc ñu ne ma xàmmee naa la si kon man siiw naa nii kon siiw naa Kër Masaar xoola dem nañ Kër Masaar keroog Malika sax dem nañ fa dem egg rek ñu naa yow xàmmee naa de yow yaa nekk télé Jama TV noonu Alboury def ba xam ma Alboury mbër nee na Jama TV day suivre seeni émission non man bëgg naa loolu kii nee na joyeux anniversaire Assane Fall borom Global Textile lu mu jaayul baaxul dafa leer Assane lu mu jaayal baaxul moom Assane Fall borom Global Textile moomu nga xamante ne moo fi nekk di def lu baax macha allah moom zéro faute Assane jàppale na ku ne Assane ànd naa ku ne liggéey ba léegi taxul mu changé saa boo demee ni nga ko fekkee rek ngay fekkee Assane changé wul Assane du la indil kanam Assane disponible na si lépp nag saa boo ko owee nekk Assane nangam mën a la def naa ko xanaa kon loolu mooy wax ju jeex mu ngi noonu dinañ ñëwaat si moom léegi damay daal di nuyu bu baax a baax nga xamante ne mooy sama yaay Bintu Silla maa ngi koy ziar bu baax a baax nee na bonsoir ma fille adorée borom xolu Jama bi macha allah nam naa la trop nekkal si jàmm amin mu ngi noonu incha allah maman Bintu maa ngi lay ziar bu baax a baax di ñaanal ñëpp aussi daal di am jàmm bu baax a baax nee naa jàmm si la lépp xaj kon nag na ñëpp am jàmm na ñëpp bëggee wàññi stress dafa bëri si réew mi saa boo xëyee rek dégg lu la stressé moo tax dañuy ñaan lii def see baax ay def effet éphémère yeex yi ay lëmba yooyu def see baax yéen de lu mu gën a bëri rek gën a neex ay ca mu ngi noonu damay daal di jàllaat ji léegi jële ji Pagaay Mbay ndax moom way na fi ndaateel la son bi def buzz boo xamante ne foo romb rek dégg ndaateel ji daf ñoo defal clip nag mu ndaateel googu dañ koy daal di jële ji nee naa Pagaay Mbay moom tam nekk nit ku baax moom tam nit ku oyof koo xamante ne nii saa boo ko woowee rek da nga koy daal di jot ay ca suñu yaay Bintu Silla nee na joyeux anniversaire Assane longue vie santé de faire prospérité totale et beaucoup de réussite beaucoup de bonheur sans ordonnance macha allah que du bonheur incha allah Aïcha man daal di jël ki nekk si ligne bi ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi allo oui salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum waaleykum salaam maaleykum salaam maa fi chéri na nga def maa ngi si jàmm baax nam naa la mbaa yaa ngi ci jàmm maa la raw maa ngi si jàmm baax yaay Bintu dem nga màggal ba ñëw waaw dem nañ ba ñëw macha allah ça s'est bien passé ñaanal nga ñu bu baax waaw ñaanal nañ ñëpp macha allah fàttewuñu kenn
waaw man tam maa ngi lay ñaanal bu baax a baax amin amin yaa rabbi yàlla yokk xéwal yi ñëw amin naa sama yére bi ba mu rafet amin macha allah kon baax na waaw kontaan naa trop dëgg la macha allah merci beaucoup maa la gën a yal na kontaan yàlla yokk xéwal yi amin yaa rabbi amin suturaal la képp mboom jullit amin amin yaa rabbi yéen itam ngeen yaa xam li fekkee nga lépp bëgg yal na ko yàlla defal te mu amin nekk amin lu gën ci yow amin yaa rabbi amin yaa waaw bintu nga toog ba yor sa télé macha amin allah amin yaa rabbi amin yaa bintu kon xam kon naa kontaan naa ok bu baax a baax waaw maa ngi di déglu émission bi waaw ba dëgg ci la kanam tonton waaw Lamine Sarr mu ngi lay nuyu jëwriñ Lamine Sarr waaw waaw mu ngi lay nuyu bu baax a baax waaw merci merci beaucoup beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu wér Aïcha mu ngi noonu kooku nekk suñu yaay Bintu nee naa Assane Fall lu ma ko waaye waxal rek tey bëgg naa damay daal di jëli ji li nga xamante ne moom mooy pagaay mbay bi ñu daal di jëli si waa si plateau ba mu may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre moo wax nag ngeen pousse table yi defar seeni chaise te xam ne bii moom du maye dara ndaatee la ay ak ñu dem jëli ko ñëwaat ma xool la ñuy def ndax nee naa man may naa li ngeen bëgg rek la ñuy def te man tamit li ngeen bëgg su ma ko waxee rek loolu lañ leen di defal foofu daal di gën a neex mi ngi noonu damay waxaat ba léegi si li nga xamante ne moom mooy borom anniversaire bi mi ngi nii de te lii damaa bëgg bu ñu paree si anniversaire bi ki nga xamante ne moo fi nekk sol lu rouge blanc jox tubéy noir si suuf nga daggal ma anniversaire bi may wax nii ndax lii def maa ñor li def ma intéressé lii dafa nekk loo xamante ne mënuma ko def nii rek daal di koy bàyyi mu jàll il faut ma wan ko àdduna ñu di ko gis bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moo ngi nii gor baa ngi garmi gaa ngi nii ki nga xamante ne seetaanu kenn si lenn Assane baax na Assane yaatu na Assane bëgg na nit man daal Assane tey lu ma nar a wax si moom rek xam naa ne du jeex comme ni ma ko waxee woon ñu ne damay wax ba suba si heure bi rek ma arrêté mais ba suba si heure bi du tax mu jeex xanaa ma wax rek bàyyi samay moroom daal di wax li nga xamante ne ñoom tam nekk na si ñoom mais Assane daal mu ngi noonu man mii de man mii soxna May man mii may naa ñu gën ma xamee si may naa soxna May bi dañ koy bàyyi mu jàll ndax léegi comme tubaab passé na léegi di leen ma jox may naa parce que soxna May bi dafa sell bëgguma ñu ma koy owee si télé bi may naa en tant que man wax dëgg yàlla man awma fayu Assane Fall mi borom Global Textile ki nga xamante ne seetaanu ma benn yoon boo leen gisee boobu ba léegi maa ngi fiy teg ay tissu di ko maye mu siy jàpp bu baax a baax tissu yi bu jeex rek ñu indi moroomam lépp moom mii la moo tax lu ma ko waay waxal rek xeeb naa ko lu ma waaye waxal Assane rek xeeb naa ko tey dinaa mel ni tey dama bokk si tey il faut ma dugg si ngéwél gi par force parce que kii su may wax si moom il faut ma dugg ngéwél par force mu ngi noonu moom Assane dañ lay ñaanal bu baax a baax lépp loo bëgg rek yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax Assane wax dëgg yàlla nee naa man aw ma fayam ñeneen itam amuñu fayam ndax ñëpp lay daal di jàppale dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax lépp lu mu génnee ren balaa déwén yàlla na am lu ko ëpp
ndax yàlla mën na lu raw loolu xam nga ne anniversaire bi buñ siy wax rek dafa am loo xamante ne ni mënuñu wax lépp mënuñu matale lépp tamit mais jàpp ne personnel Jama TV yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla ba mu nekk sa mujjantalu anniversaire di la ko ñaanal bu baax a baax nga teewe ko at yu baree bari yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga toog ba fekkee sa lépp njaboot ndaxte am na solo moom Assane dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla bu mu séddale dara si ginnaawam global textile yàlla na nekk ay global textile yu baree bare wër àdduna moom ndaxte moom wax dëgg yàlla borom baax la tegalee ma ko Assane Fall si côté bi ndax fi ma koy seen neexuma moom su may wax si moom damay bëgg photom daal di nekk si sama wet moom Assane Fall mu ngi noonu nekk borom anniversaire bi tey global textile ku nekk xam na ko ndaxte Assane Fall waxuma la Jama TV rek mais bépp télé bu mag si réew mi rek Assane Fall dafa amante nax yow lu baax ba tax na dañ koy jaajëfal bu baax a baax nee naa monde entier mën nañu fay Assane Fall muy comédien di animateur di animatrice di ak koo mënti doon ci télé bi journaliste yi lépp la Assane boole booy leen jàppale si lépp loo xamante ne rek dañ si nekk rek moom daf siy nekk ak ñun dañ koy ñaanal bu baax a baax lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal yàlla na ko yàlla fay xolam ndax xam naa bu ñu ko fayee xolam moom incha allahu rabbi lu baax rek lay am man nag mënuma wax mënumaa wax lépp ndax xam naa su ma continuer damay jooy xam nga man ay jooy daf maa gaaw man bañ naa ba dégg may oowee Salaan Gueye mi ngi noonu moom Assane ba léegi teraanga yaa ngi nii gis ngeen teraanga yi si kaw plateau bi nii si table bi teraanga yaa ngi nii ba léegi jeexul kon moom buy maye du cof moom day maye mais du cof wax dëgg yàlla boole ko wax ngay dem mu lay jox paas booy ñëw moo lay paasal ngay ñibbi si mu jox la paas loolu kam moo la ko mënal si mim réew Assane te dund am na njëriñ yow dangaa war a dund macha allah nee naa su ma ko mënoon jàppee nii ba suba si heure bii may wax dama koy def ndax jaral nga ma lu raw loolu ay ca mi ngi noonu kooku nekkoon Assane Fall borom global textile di def anniversaire am dañ koy ñaanal bu baax a baax rek lépp lu mu bëgg rek suñu borom may ko ay ka damay daal di jëli ji ndaateelu bi ndaateelu bi il faut rek ñu joxaat ma ko ma bungee ko moom mi sama ginnaaw borom lu jaune lii borom global texte Alboury moo ko wax nee na borom global texte bu fay di xaal tiri bi si côté bi day na waar ay ca mi ngi noonu joxaat ma tarba kële pagaay mbay bi ma boole kaax li nga xamante ne tey moom mooy anniversaire bi rek ñu daal di koy jël léegi rek daal di ñëwaat sax jël tere mu gën a gaaw ay ca mi ngi noonu suñu mbokk internet yi nee na soxna may bii am na ku ko moom de yow man duma la wax sax man dama la faale sax ngir yàlla sa message do waaw kay Mame Birame Sonko nee na may naa Assane Fall baax na may naa Assane Fall yaaru na waaw lii tamit est-ce que jàmm la tamit non Assane moom message bi moom Assane dama koy capturer yoon ko Assane capturer bi message bi yónnee waat ma ko nee na may naa Assane Fall baax na may naa Assane Fall yaru na may naa Assane Fall yaatu na may naa Assane Fall am na yitte déedéet waay nee na may naa Assane Fall moo mën social waaw may naa ñu ngi si toftal laa xamul may naa Assane Fall may naa Assane Fall may naa Assane Fall yaa non baal naa la dama lay baal Assane mu ngi noonu borom anniversaire bi nee naa boo bindoon lu ëpp lii sax ñu jël parce que Assane macha allah moom borom baax la wax dëgg yàlla nee naa ñu mu jàppale ñëpp tabaarkalla macha allah laf cat moom yàlla bu ko cat topp ndax cat baaxul làmmañ bu baaxul yàlla na ko suñu borom musal ko si bët bu baaxul ndaxte ku tardé rek moo la tardeel te ñaanu dañuy ñaan Assane bu baax a baax lépp lu mu ragal rek yàlla bu mu ko gis Assane ku koy xaar yàlla na xaar bi noonu lañ koy waxee si olof mu ngi noonu moo tax nañ salloo def lu baax rek ndax lu baax rek am solo yow Mame Birame lii jox naa la si ñaari junni li nga wax si Assane Fall nii jox naa la si ñaari junni xanaa war ngaa bég war ngaa kontaan fa nga toog waxuma nga topp si nag jox naa la ñaari junni daal tooga ba ñaari junni yi ñëw rek ñu xam ne ñëw na ayca mu ngi noonu nee naa la souhaité leen ma Assane Fall joyeux anniversaire képp ku may seetaan di safoo li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show anniversaire bi sa anniversaire la ndax Assane Fall def na lu tax nga souhaité ko joyeux anniversaire ndaxte ñenn ñi ñu ngi sol tissu Assane Fall a tax Assane Fall yàgg naa joxe ay tissu ñi di ko fi jël si di ko ñaw waa Parcelles Assainies unité 12 bi yëpp unité 12 bi yëpp Parcelles Assainies 1 ba 26 sax laa wax Parcelles Assainies 1 ba 26 ñu ngi souhaité génnee si Parcelles Assainies unité 12
dama siy génne unité 12 bi 1 ba 1 ba 11 après 13 ba li si topp 13 ba 26 ñu ngi souhaité Assane Fall joyeux anniversaire moom mi nga xamante ne moom borom Global Textile nekk fële sa HLM sa Parcelles Assainies unité 12 fa la nekk Assane Fall daal di fa nekk nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga tissu bu baax yàgg naa ko wax mbaa nga bëgg tissu bu booy xamante ne da nga koy fóor muy gën a bees mbaa nga bëgg yëre xew loo mënti bëgg rek boo demee Global Textile fële sa Assane Fall di nga ko daal di am ndax nee naa teraangaam yee ngi nii ba léegi ba léegi sama taal bi ba léegi demul mi ngi noonu liñ fi ëndee bëri moo tax may nañ ñëpp ba mu des kon nag Assane a mën a joxe macha allah Assane mën na joxe ayca mu ngi noonu régie bu baaxee rek damay daal di jëliwaat leneen ndaxte waxtu bi mu ngi commencé xoj te xam nga wax dafa metti il faut ngay wax tuuti di def ambiance tuuti parce que nit ñi moom lañ si soxla ayca kii dee na mu ngi si Assane Fall ba léegi waaw wax leen de loolu mën si baax wax leen ko ndax Assane mérité na loolu nee naa personnel bi yëpp macha allah mënuñoo fay Assane ndax wax dëgg yàlla jëflante na ak ñun lu baax wax dëgg yàlla macha allah moom dañ koy ñaanal yàlla rek lépp lu mu bëgg rek suñu borom may ko ak yeneen boo mënee capturer yeneen yëpp yi nga ko souhaité joyeux anniversaire yëpp yow Mame Birame Sonko maa ngi lay ñaan bu dee mën nga capturer li ñu souhaité Assane Fall joyeux anniversaire yëpp si Facebook bi nga photo ko capturer ko nga yónnee ma ko comme ça ma jox ko moom mu xam ne ñoom tamit fàttewuñu ko wax dëgg yàlla fàttewuñu ko si anniversaire bi ndax lépp li nga xamante ne rek mën nañ ko rek def nañ ko gis nga moom mi nga xamante ne moom mooy Assane Fall ñoom Tafatine ñi di théâtre Assane Fall bàyyiwul kenn macha allah Assane yow moom mention spéciale ndax Sénégal Macky Sall lu mu nekk président rek la ëppalee président bi rek la Macky Sall ëppalee waaye lépp li nga xamante ne li soxla na ko social si réew mi rek Assane siy dox ay ci bu baaxee rek régie nga daal di may jox beneen clip ki nga xamante ne moom mooy Awa Gambi ak Jeyna ñu way ndaanaan nga daal di ma koy jox ndax ndaanaan boobu tam am na solo lool ñu nekk ay xale nekkoon seen petit gàlle dem yàlla di leen gën a jàppale ñuy gën a wane li ñu mëne moom ndaanaan boobu Awa Gambi ak Jeyna daal di koy way ay ci ñu dem jële ji ndaanaan bi léegi ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre képp koo xamante ne yaa ngi safoo goney seen petit gàlle yëpp ñu daal di leen koy jox ndax ñoom itam marqué nañ seen empreinte ba tax tey seen liggéey di gën a wëy dañ leen di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla gën leen taxaw rek carrière bi di gën di jokku ndaxte ku nekk si musique rek mbaa nga nekk si leneen rek li ngay ñaan mooy baat bu wér ak carrière bu yokku ay ca bu baaxee rek nga daal di may jox Jeyna bi ak Awa Gambi ñu daal di ko jële ji léegi ñëwaat si ndaanaan kooku nekk Awa ak Jeyna ñu daal di way ndaanaan li mu nekk lu neex macha allah way bi am na dégg-dégg way bi am na dal son bi neex na musique bi nu mu ko defee jaar na yoon macha allah ba tax na dañ leen si ndokkeel bu baax a baax te ñu xam ne rek fi ñu teg seen tànk foofu la moo tax àdduna boo si nekkee foncer rek ñeme mooy tax nga àgg fa nga jëm kon ragal warul jóg di gàddu saak wala ragal di jóg di def leneen boo leen dem rek na ànd ak fit mel leen ni ay gaynde ndax ku boo leen màttee doo leen bàyyi mi ngi noonu dañuy daal di jaajëfal suñu mbokk internet yëpp macha allah ñoom itamit ñu ngi daal di teewlu li nga xamante ne moom mooy Mayna Show nee naa aussi si YouTube bi aussi ñoom itam dañuy daal di seetaan li nga xamante ne moom mooy Mayna Show ñu ngi jaajëfal ñëpp macha allah ndax nee naa kuy liggéey ku nekk ku def dara ku nekk bëgg nga ku la seetaan bëgg nga ko la woo te macha allah dafa am benn wax ma doon faral di dégg mooy que nga ne boo nekkee si dara nit félicité wu la nit oowu la amoo benn commentaire wala amoo benn appel sax wala nga am kenn sax ku la wax ne la macha allah sax yow arrêté moo tax fu nekk rek il faut ñu fay bay suñu waar di fa góorgóorlu ba yàlla indi leneen ba tax na dañuy jaajëfal ñëpp rek képp koo xamante ne rek yaa ngi may encouragé mooy li may wax toujours damay dajeex nit mu oo ma si ruqu encouragé ma ñaanal ma ne ma defal nii defeel nii waxeel nii toogeel nii te loolu boo koy dégg di ko def avancement rek nga siy gis ndaxte kenn mënul nekk si milieu di bañ ko la critiquer moo tax lépp lu ñëw rek dañ koy daal di nangu mais macha allah tabarkàlla man ma nekkee man ba léegi wax dëgg yàlla damay ñaan yàlla na continuer ma suma jot benn critique lu dul fi nga teg sa tànk foofu la yokkal
defee nii tegal na le mais li ngay def nangam non mosuma ko dégg te yàlla ma ko dégg sama àdduna ba tax na lépp loo nekk rek bay si rek sa waar di si góorgóorlu noonu laay daal di nuyoo bépp ASC boo xamante ne mu ngi si dëkk bi ndax nawetaan dafa amaat ñu koy continuer waat nawetaan bi nga xamante ne moom mooy nouveau bi bu bees bi passé defe naa mooy bi jeex mooy bi ASC Médina jël coupe bi mais bi beneen zone 5 dafa programme waat beneen nawetaan ñu nekk nii di si jouer dañuy ñaan yàlla comme ni nga ko doon ñaanee toujours que ASC yëpp ASC Guy Sor ASC Sumpa gi jàkkaarloo gonay taklu cité avion waa Thiély waa Touba Wakaam dama fàtte seen tur bi sax ñoom itam képp koo xamante ne rek ASC la bu nekk fii waa Jaloore waa Renaissance ñoom ñëpp ñu ngi waa Léona ñooy waa Bulga ak Léona aussi ñoom ñëpp dañuy ñaan rek bu baax a baax nawetaan li ñu dugg nii nañ si dugg si jàmm te def ko fair play te buñ ko defee fair play xam ne duñ ko réccu ndaxte comme ni ma koy waxee toujours keroog nee naa leen buñ jógee stade keroog finalu cité avion ak ASC Médina nee naa leen ak ASC Guy gi aussi duma ko fàtte ki tax duma ko fàtte moom mooy Papa Gueye mu nekkoon président Guy gi xaw ma nag kan mooy président bi mais Papa Gueye moo nekkoon président ASC Guy gi ñëpp moom lañ ko xamee woon moom mi nga xamante ne lu baax rek lay def si dëkk bi wax dëgg yàlla bëgg ma torop wax dëgg yàlla lu ma nekk rek mu ngi ci moom Papa Gueye maa ngi koy ziar baax a baax ziar waa répp yëpp teg ko si loxoom mu daal di koy tasaare mu nuyuwaale madame Gueye bu baax a baax ak Laay Ablaye itam maa ngi koy ziar baax a baax na damay gis ne moom tam saa bu may dugal samay vidéo moom tam dina si dugal li nga xamante ne moom mooy ay commentaire am maa ngi koy ziar baax a baax mais dafa am si lu ma nekkoon lu am solo muy nawetaan bi nañ ko joué si fair play bii passé nee woon naa leen ñun waa Wakaam war nañ di bàyyi ñu ñuy waxal loo xamante ne nii dañuy dem di ko jëfee waa Wakaam dañoo bëri histoire saa bu ñëwee stade yi yàqu waa Wakaam saa bu ñëwee lii yàqu waa Wakaam saa bu zone 5 saa bu ñëwee lii yàqu loolu dañ ko war dindi suñu der ba mu set parce que dañu war a wax ne ñu ñi fi jóge ñëpp Wakaam la ñu dëkk kon li ñuy parparloo mënul ñàkk lu mënul ñàkk la faw mu am te man jàppee ma ko parparloo foo laa ko jàppee équipe yëpp war a dage ku nekk daal di wane li nga mëne kon nag bu ñu koy def nañ ko def si fair play def ko si jàmm ba nga sànninte xeer ba nga saagante loolu moom man bëgg naa ko si nawetaan yii nii bëgg naa mu am zéro violence zéro xeex zéro xuloo parce que loolu bu ñu ko defee moom ren incha allahu rabbi xam naa ne waxuma la man kese de mais ñi di bëgg dina bëri trop nañuy bàyyi ñu ñuy waxal loolu parce que ñun dañoo civilisé ñun am nañ xel di xalaat ñun xam nañ lu baax di ko def ñu nekk ñoo xamante ne ñu bëgg lu baax lañ jóge foo xamante ne fu baax la ñu jóge di dem di football ku ne Wakaam rek ñu xamee ko si Wakaam xeex wala Wakaam xuloo war nañ di bàyyi loolu dindi loolu ba mu set wicc te loolu bu ñu dindi ko ñu ñëpp ñoo si war a mànkoo ànd si dindi ko parce que waruñu di ñu waxal loo xamante ne nekkul si ñun man des fois damay génn si ñu may tooñ ne ma waa Wakaam histoire rek xam nga loolu déjà neexul nga di ko dégg kon nag nañu mànkoo ñun ñëpp ci nawetaan bii wane na ñun waa Wakaam mën nañ génn foo sans ñu xeex sans ñu xuloo mën nañ ko dañ ko war def suñu xeer yi dañ jëfee ko nañ ko def parce que gis naa ne ñun ñëpp ñoo bokk suñu ndey bokk suñu baay Guy Sor day joué Léona joué Touba Wakaam joué cité avion kon nag loolu waru am parparloo waru am ay xeex wala ay xuloo ku si degee sa morom di ruus mbaa ngay sëgg yal nañ si yàlla musal dañuy ñaan yàlla rek yal nañ ko def si jàmm rek incha allah daal di si génnaa si jàmm ndaxte jàmm si la lépp xaj li may yuux nii loolu la ñëpp di yuux li ñu koy yuux nag dañ ma ko yóbbante ma yuuxaale ko fi nga xamante ne fi la ñëpp di seetaane fi nga xamante ne fi la ñëpp di dégloo muy Jama TV kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo yuux ñuy waa Wakaam ma dégg yuux bi ñu yóbbante ma ko ma ñëw ba fii waxal leen ko kon nag yuux baa ngoog ku dégg yuux bi daal jàppal ne waa Wakaam bëgg nañ lii ren nawetaan zéro xeex zéro xuloo zéro saagante jàppante loxo ba teenee génn bi ñu jàppante loxo génn ku ne jël sa oto ñibbi jàmm na ñooy fu ñu demati moom bu ñu ne waa Wakaam ñu ne ñii de dañ daan xeex waaye léegi bàyyi nañ ko xaw ma ne kan moo leen xelal loolu moom bés bu amee fii waxuma la tànn biir rek mais man li may maye day ëpp tànn biir ayca mi ngi noonu damay daal di waxaat rek képp koo xamante ne rek bëgg nga participer mën nga dugg si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi may nuyu bu baax a baax madame Cissé ki nga xamante ne moom mooy Sousa Faali may ko li nga xamante ne moom mooy délicasam mu ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga participer rek woote si numéro bi 78 la 116 82 38 damay daal di dem léegi régie nga jox ma Bachung
ak Samba Peuzzi ñu way ko mu def lu yàgg tuuti mais nee naa lu yàgg rek mais bu ñu koy tegaat day mel ni lu bees ndaxte ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci musique bi des fois ñu way loo xamante ne nii day nekk actualité loo xam ne day nekk lu ñëpp di dund loo xam ne day nekk lu ñëpp di soxla ay ki damay daal di daw léegi régie rek bu baaxee ñu jox ma Samba Peuzzi ak Bass Thioung ñu daal di koy jël léegi may ko bépp téléspectateur boo xamante ne yaa ngi seetaan ak képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo Jama TV safoo aussi li nga xamante ne moom mooy may naa show du ma fàtte mu suñu mbokk internet ñoom itam may naa leen ko ñu daal di jël rek daal di yàggaayoo li nga xamante ne moom mooy Bass Thioung ak Samba Peuzzi ñu daal di ñëwaat ci plateau bi. waaw doo sonn sa xol du jeex li may wax rek nee naa troisième mandat dañ koy tere suñu réew ku ne wax na ko Mimi sax xeex na si ba daal di beru kon ku ne war naa xam ne suul ker du ko teree feeñ. c'est troisième mandat dañ koy tere si mim réew ndax bitim réew ay mi ngi noonu kooku nekkoon Bass Thioung ak Samba Peuzzi macha allah ñu def lu am solo nee naa seen son bi macha allah man moom xaw ma la mais son bi daf ma yàgg neex xam nga si laa jàngee fecc si la ma xale yi téye kër ga di ma jàngal ni may feccee xam nga man benn clé laa am mooy lii kuy seetaan émission da nga gis benn clé bi kese bu dul loolu boo gisaat leneen rek xam ne jàng la ay ci mi ngi noonu damay daal di jaajëfal bu baax a baax kooku nga xamante ne moom mooy Samba Peuzzi ak Bass Thioung moom tam di ko ndokkee bu baax a baax si doomam ju mu doon ngénte démb muy Samba Peuzzi macha allah ngénte li neexoon na la ma fa gis doy na waar dama fa gis yéem na ma mi ngi noonu kon xanaa ñoom rek ko man si mim réew Aïcha mi ngi noonu defe naa ne lépp lu ñu way rek dafa fekk ne yeete la parce que des fois nga dégg ay kàddu yoo xam ne da lay leer ne lii boo si nekkee rek il faut nga jariñu parce que des fois nga dégg nit kuy dem nga ne xaama fakastal koo xamul li ko yaayam bootee bàyyil mu dem ak ku mu mën si doon si àdduna koo xamul ni ko yaayam bootee bàyyil mu dem ndaxte mën ngaa laalaake yaa ngi dégg boo nga maan li ñuy way boo koy laaji laalaake mooy dal ñu bëri te duñ ko xam mi ngi noonu dañuy yénente jàmm rek dañuy yénente jàmm xol yi rafet ndax xol yi bu rafetee rek lépp loo bëgg rek suñu borom boo si tegee sa loxo rek suñu borom da koy daal di puus comme ni ñuy paral di wax ma koy dégg si tonton Moussa muy wax barigo si mbattal puus mu dem ñàkk puus mu dem kon puusandoo leen rek mu daal di yegg ndax mooy ndamu bépp doomu aadama mu ngi noonu te aussi il faut que ñuy sàkku bu baax a baax ñaanu wayjur ndax lu am solo la des fois nga dem si sëriñ joxe fa xaalis bu dul jeex pour mu ñaanal la alors que xaalis boobu boo ko yëkkati woon jox ko sa yaay neexalee ko benn ñaan boobu mu lay ñaanal rek mooy taal affaire yi bal ba tàkk na li ngay dégg noonu Aïcha ma daal di jël ki nekk si ligne bi allo. allo. oui allo. Ma belle ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. ça va pour ma ngi si jàmm. ça va bien tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi lay woowee Grand Yoff. Khadija Diallo. Khadija Diallo yaa ngi woowee Grand Yoff. waaw maa ngi ziar waa Grand Yoff yëpp. ñu lay delloo ziar. naka foofu ba yaa ngi si jàmm rek. waaw ñu ngi si jàmm bu baax ñoo ngi nii rek naka tàngaay bi. ça va pour ñu ngi nii rek di ko gérer. alhamdulilah yal na yàlla xeeb doole. son jeebaa bi daa bëggoon nga may ma. ban si jëm sa di tax. jeebaa bi. waaw kay léegi régie yaa ngi dégg léegi wëral ma foofu jeebaa bi en attendant jàmm sa di tax bi loolu nga xamante ne moo tax ba wayal la ko wayal ma ko waa ma dégg wayal ma ko ma dégg léegi jéggal ma ko ba beneen yoon rek est-ce que doo ma si may tuuti rek non jéggal ma ko ba beneen yoon rek may ma ko rek yow mënuma la maa ngi koy may waa Grand Yoff yëpp waaw kon baax na ok merci ma belle ok merci beaucoup allez ciao bisous ok ciao Aïcha mu ngi noonu jeebaa la ñaan man nee naa la lépp lu may liggéey lu nekk rek sama téléspectateur lu mu bëgg laa koy defal régie bu baaxee nga waral ma foofu jeebaa bi léegi daal di ma koy tegal ma daal di koy bégalee le temps que ñu daal di eggali si la ñu nekkoon rek mooy que na ku nekk jeebaa jàmm sa di tax jeebaa boo ko bindee clip bi nekk si kaw rek moom la mooy bu bees bi dañ koy daal di wër léegi daal di la koy tegal rien que rek pour nga kontaan defe naa ne lépp lu ñuy def rek divertissement dafay ànd ak tuuti waxtaan ndaxte bu divertissement nday neex trop ndax ngay foo di kaf di ree mais des fois il faut mu am lu dugg si suuf ndax nga daal di fàttaliku parce que àdduna ñëpp rek comme ni ma koy waxee toujours nee naa am na ñoo xamante ne ñu ngi toog di seetaan am cri du cœur amuñu fu ñu ko waxee nga jékki-jékki waxtaan dugal ko si ñu gis seen bopp jële si leçon jële si aussi loo xamante ne lu ñu jàppoon tam dañ koy daal di bàyyi moo tax il faut ñu si daal di dugal loolu rek mais tamit am na loo xamante ne waa Wakaam dañ koy jooy
te toujours ñu wax ma ko benn jour dama doon dox am benn oto bu taxaw si kaw trottoir bi nga xamante ne nit ñi fa la ñuy jaar loolu xam ne ku ne xam ne nit ñee ko moom ñoo si war a aw oto yi di fa taxaw n'importe comment lu leen neex lañ fay taxawee benn jour ma romb rek daal di kaas ne lii de wax dëgg yàlla warul woon dama xam ne fu ñu di jaar na la fi oto mën a taxawee am ku ne teggit ne ma yow nga nekk si télévision yi di liggéey te mënoo wax loolu nga ñëw fii di ko kaas loolu rek déjà man daf ma touché woon billaay yàlla xam na ko moo tax saa may wax rek il faut que may wax li nga xamante ne moom la adduna bi di jooy rawatina fi nga nekk muy Wakaam dafa am oto yoo xamante ne dañu ñëw fekk fi nit ñi war a jaar si kaw trottoir bi gaade fa yow mi nga xamante ne yow yaay nit ki war a jaar sàmm sa bopp léegi yow yaay maye sa bopp si kaw tali bi jaar si tali bi oto yi taxaw fi nga war a jaar bu la fa oto laalee ñu ne la yaa fi neex te alors que oto yi si boppam ñooy gaare fi nga xamante ne fa la nit ñi jaar loolu fépp la am si Wakaam tali boo dem am na fa instant boo génnoon fii ni assemblée bi fii romb léegi gis oto bu gaare fi nga xamante ne fa nga war a jaar nga dem marché Wakaam léegi gis oto bu gaare fi nga xamante ne fa nga war a jaar dem côté croisement foofu moom fa la raay ba wulee ñaay croisement Wakaam si boppam foofu la oto yi di taxaw si kaw trottoir bi nga xamante ne fa la ñi di jaar fa la ñuy taxaw ba ñun ñi nga xamante ne ñoo war a jàll duñu am fu ñu jaar dañuy obligé jaar si tali bi oto yi duñu klaxonné partout gauche à droite jooy la nag boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy jooy kon nag man tamit li nga xamante ne moom la ñuy jooy moom laay jooy comme droit la ma ñëw sama biir émission daal di ko fay wax képp koo xamante ne yaa ngi ñuy déglu bokk ci maire bi baa nga bokk ci ñi defar dëkk bi parce que maire mënul def lépp ñun ñëpp ñoo ci mën a jàpp au passage dama koy nuyuwaale bu baax a baax moom Abdoul Aziz Gueye mi nga xamante ne mooy Aziz mu sell mi maa ngi koy ziar baax a baax macha allah ndax moom tamit wax dëgg yàlla mu ngi def lu mu war a def kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk il faut ñu koy dimbali pour que liggéey bi gën a mën a yemb liggéey bi gën a mën a neex ci moom que muy dëgër ku ñëw rek ne la nangamal defal loolu te wut jàmm comme ça ñu defaral ñu li nga xamante ne moom la ñuy jooy chaque jour dañuy jooy ne saa bu nit ñëwee rek duñu defaral dara boobu ñun dañ si war a dugal suñu loxo te am nañ si pas de responsabilité bu nit maire ñëwee si dëkk di liggéey dëkk bi waa dëkk bi si bokkam ñoo war a ànd ak moom pousser ko teg ko loxo ba liggéey bi mën a neex si moom te ku si mën koo xamante ne mën nga si dara rek nga def ko si jàmm parce que lépp jàmm moom si lépp xaj mais oto yi moom wax leen si ñu puus seen si yoon bi nga xamante ne fa la ngi ñu war a jaaree wasalaam bu jeebaa bi baaxee nga jox ma ko rek ma daal di ñëwaat léegi si plateau bi. ayca mu ngi noonu comme jeebaa bi kiiwagul dañu daal di xaar en attendant rek jeebaa bi daal di pare mu ngi noonu mooy jàmm sa di tax bi rek son bi nga xamante ne dafa génn ñi nga xamante ne ñoo si nekk di si soow di si wax ne clip bi nangam clip bi nii man de sañu ma koo wax la mu saf waaw moom la mu saf la moom mooy jeebaa bi bu baaxee rek nga daal di ma koy jox mais balaa may dem damay suñu yaay Bintu Silla nee na billaay sa émission dafa am sens mu ngi noonu ñëwaat na suuf nee na dëgg pire vraiment parce que waa Wakaam il faut ñuy wax parce que boo leen fekkee loo xamante ne am waru du yoon dem leen oo ñi ngeen war a oo ñu ñëw amoon na ay temps dama fi daan gis ñu daan sabo ay oto nañ ko commencé waa tàmbali ko ndax oto bu fi taxaw bu ñu sabo la bu subaa doo fa gaare dëgg tamit il faut ñu def loolu il faut ñu def loolu bàyyi amical bi comme ci sama xarit la fii la gaare garaawul déedéet ku ne booy gaare sa buntu kër utal ruq boo xamante ne fara nga war a mën a gaare oto bi ndax nit ñi mën a jàll même bu dee sa buntu kër dañ fa def trottoir boo xamante ne nit ñi ñoo fa war a jaar mais pas oto bu fa gaare jeebaa bu baaxee rek régie daal di ma koy jox ndax xam naa bu wax ji gënee bëri nii fii lañ may fekk daal di may dóor mi ngi noonu defe naa li waa Wakaam di jooy gis nga moom la ñëpp di jooy waa Wakaam li ñuy jooy moom la ñëpp di jooy ñeneen foo dem rek am na fa loolu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si mairie yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a def mën a dindi loolu nañ si dimbali nit ñi ndax su ko defee kaaraange gi gën a yokku ndaxte nit nekk si tali bi di dox loolu kenn bëggu ko moo tax des fois boo doxee benn tali ñu baare ko da ngay kontaan ndax da nga naan yii tey moom mën naa doxee nu mu ma neexee kon nag environnement waru xat il faut ñu siy bàyyi xel bu baax a baax balaa may dem rek damay daal di jël ki nekk si ligne bi su ko defee ñu daal di ñu jox jeebaa bi léegi bu ñu paree allo salaamaaleykum allo oui ça va bien yaa ngi si jàmm maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee wala Kenzo production ñaari tali yow la Kenzo production ñaari tali maa ngi lay ziar bu baax a baax Kenzo production production waaw moom laay wax
naka mu yaa ngi ci ça jàmm. va maa ngi sant bu baax. yow émission bi am na solo de franchement. ah macha allah. mais gis nga loolu du waxam kese c'est partout. du wakaam kese dëgg la c'est partout. loolu moom dëkk yi yëpp la. boo demee Thiaroye la même chose ngay fekk. boo demee Wakaam. Kër Massar ñëpp. dëgg la. mais maa ngi nuyu sama grand bi sama frère bi DJ Bouba. dëgg la. di waa gars yi yëpp nañu xaar Kenzo production le 15 octobre ci chaîne bi incha allah. incha allah. maa ngi nuyu sama frères yi yëpp animateurs yi yëpp ci Jama TV. incha allah. ñu xam ni chaîne bu suñu kër la ñun ñëpp. dëgg la. dañu kale ñu seetaan ñu dem ci page yi tamit abonné. dëgg la daal di abonné. te bu kenn fàtte tamit anniversaire di jëm bu war bi. le 22 octobre. le 22 octobre incha allah. incha allah ñun ñëpp nañ koy bu participer. neexee yàlla incha allah. fekkal ci jàmm. merci beaucoup. ayca mu ngi noonu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal bu baax a baax moom tamit production bu mu nekk yàlla na ko suñu borom gën a yokku comme ni nga ko waxee rek dañuy wàcc bés bu rëy te télé bi aussi am na fi ay bés ndax am na fi ñaari anniversaire yoo xamante ne ñu ngi koy daal di waajal dañuy ñaan yàlla yóbbuñu si jàmm ak salaam muy DJ Bella ak suñu beneen DJ bi moom itam xam nga ñun Jama TV des fois ni ñuy fekkante day xaw a kii da ngay ki day dem rek nga ñëw su ko defee xamante bi du daal di kii mais des fois il faut ñu baax nag ñu daje ñun ñëpp ku nekk xam ne xam kii da siy baax ay ca mi ngi noonu maa ngi koy ziar baax a baax comme ni nga ko waxee nee na loolu fépp la am kon nag naka ñëpp jooyandoo ñu jëlee ko Sénégal la am parce que partout la dans le monde Sénégal fii lépp moo fi am muy loolu nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy jooy nañ ko yuuxoondoo ñi ñu war a dégg ñu su ko defee ñi nga xamante ne ñooy seen oto bu jaree sañu tëleen parking bu mag koñ boo dem comme tey nga ñëw Wakaam mu am parking bu ngand nga dem Médina nga am parking bu ngand nga dem Pikine mu am parking bu ngand boo xamante ne oto yëpp fa la ñuy gaare loolu defe naa tamit loolu tam solution la bu ko defee nag kenn du empêcher kenn pour jaar fenn nit ñi aussi duñu jaar ci kaw tali bi kon bu baaxee rek comme nee na baax na bu baaxee rek incha allah bu fekkee jeebaa baax na la mu saf bi ñu daal di koy jël may ko ki nga xamante ne rek moom moo ko ñaan léegi muy waa Grand Dakar ñoom ñëpp ñu ziyaale bu baax a baax jolli seen wàccu waaye di leen wax ne lépp lu ñu fi wax rek bu baaxee rek xamal ne suñu borom la bu kiiwee nag xamal ne ni ngeen ma ko yóbbantee no waxeew ma ko noonu man xam nga man damaa bëri wax moo tax lu ne laay wax lu ne laay xoolal kii production bi dama ko waxee par anglais xam nga man damaa dégg anglais production bi laa jël rek def ko production rek mu yaakaar ne ndeysaan production laa wax waxuma production wala bu fekkee kii ne rek nga duggaat bëgg naa nga duggaat tam di yow producteur bëgg naa nga duggaat ndax nga dem maa waykat a ngi nii taxaw ak kii régie bu baaxee nga jox ñu jeebaa bi rek ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon jeeba mu indi la mu saf son bi nag bëri na ay romandaat bëri na wax bëri na wax gi sew mais lii rek la ku nekk rek la ngay yëngu rek buñ la si indilee ay critique rek da ngay daal di xoolaat beneen yoon booy ñëwaat lan ngay daal di indi mais bëggalee naa ko bu baax a baax ki nga xamante ne rek moom moo ko fi ñaan muy sama xarit boobu wootee ba fan sax yaraa xaw ma yëmbal benn tali Aïcha mu ngi noonu ma si yàgg bu baax a baax si yaa waa benn tali yëpp nee naa ñun dañ leen di animel kon nag lépp li ngeen bëgg rek ñun moom la ñuy def te aussi animation bi day am toujours rek lu muy àndal mooy que li nga xamante ne moom la nit ñi di jooy nga jooyle leen ko parce que yaa nekk si média yaa nekk di liggéey si télévision ku nekk rek bu amee soxla day daal di ñëw ba si yow rek daal di la koy wax ba tax na maa ngi nuyu bu baax a baax waa ASC Guy Sor ñoom macha allah ndaxte ba ma commencé ba léegi def nañ dara fi ma nekk def nañ fi dara macha allah dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp di wax aussi ki nga xamante ne moom mooy président bu bees bi di Doudou Ndoye ñu koy ñaan bu baax a baax moom tamit yàlla na ko lii jig te mu am si lu kawe njortam ki nga xamante ne aussi moom moo nekkoon président ASC Guy Sor muy Yamar Bathily moom tamit ñu koy ñaanal bu baax a baax ndax gis nañ fu mu jëlee équipe bi ak fu mu ko yóbbu macha allah mu def lu mu mën ak lu mu mënul ndax ku ne xam ne ASC Guy Sor bañ ko fi mu ko fekkoon ak fu mu ko indi def na fi dara macha allah dañ koy ñaanal moom tam bu baax a baax lépp lu mu ñàkk si ASC bi rek yaa na ko suñu borom may si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziar aussi waa xam nga des fois dañ may wax ne ma ñoom dañuy seetaan émission bi te du ma leen may jëli kaas mais seen tur bi moo xaw a di si man xam nga tey doo nekk di animer ay musique di si tudd ay jàkka ji
loolu rek laay bañ mais xam nga ne man yéen samay xarit ngeen ñoom ñëpp Baba Diagne laay teg nuyoo bi si loxoom Mouhamatar Diagne ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoom Papa Sène ñoom ñëpp rek ñu daal di koy teg si loxo ñi si des macha allah ndax nee naa leen ñoom ñëpp ñoom ñoo far moo tax lépp loo xamante ne rek am na rek nañ ko jàppee noonu rek waa jàkka ji nuyu naa leen bu baax a baax waa lël bi képp foo xamante ne kambi sang fa si gisoor rek ziar naa leen ñoom ñëpp di leen jox seen wàcci waay mu ngi noonu ñoom ñëpp nag bàyyuma kenn nuyu aussi tonton Bada Dieng moom tamit tonton Bada moom tamit mu ngi ba France ñëwoon na fii Sénégal yàggul dara mais dafa daal di delluwaat incha allah rabbi dañ koy ñaanal rek moom tamit yaa defa laa ko jàmm boobu daal tegaat tànkam ndax ko tukki ku nekk bëgg nga ñëwaat fii sa dëkk ba tax dañuy ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne dem nañ rek tukki nañ yàlla defal leen jàmm ba ñu ñëwaat ci seen kanamu njaboot gi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais daal ngeen dégg ko que ngeen ñàkk ko dégg nawetaan zéro violence noo xuloo noo xeex noo saagante loolu daal la ñuy woote xam nga des fois dañuy woote tendance boo koy woote da nga koy woote ci lu baax mu ngi noonu il faut que ñu def noo xuloo noo xeex noo saagante loolu daal lañ bëgg te loolu moom gëm naa ne mën na nekk parce que ñun ñoo ko war a jëfee te bu jëfee ko ñoo si war a àndandoo ñun ñëpp nekk weenu say noonu laay jaajëfalee bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy xaadim borom marché wakaam xaadim tatouage ñu ngi koy ziar bu baax a baax ndax comme ni ma ko waxee tous les jours nee naa du sonn du tàyyi si man si ay boom yu may si aussi ay make boom yu may defal ak ay ongulam lépp lu ma bëgg rek xaadim daan na si taxaw ma ziare bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Binta borom Binta coiffure nekk fii cité assemblée macha allah ndax nee naa saa bu ma bélee rek da siy jaar boole ka ay prigum yu rafet di ma ko tegal ma jaajëfal ko bu baax a baax moom tamit temps yi nag màggal gee taxoon ma daal di pause maquillage yi yëpp mais reprendre naa tey incha allah bu neexee yàlla dinaa delloo buum sa mboy mboy ga comme noonu lañ koy waxee dinaa delloo buum sa mboy mboy ga waaw kay noonu la fa demee dinaa ko si delloo incha allah léegi rek di ngeen ma daal di gisaat ba tax na noonu laa ziyaare bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Tata Marème Yade borom salon Tata Marème Yade fii Touba Wakaam ñoom itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ziyaar di nuyu see mi nga xamante ne see mu baax mi see mi nga xamante ne ku mu takkalu rasta baaxul gis ngeen lii see fi jaar xam nga see yi lay def yu baax yi lay def yu baax yi lay def macha allah moom see boo bëggee takk rasta yu jigéen yu rafet il faut nga dem foofu fekk ji ko salon Marème Yade rek mu daal di lay defal li nga xamante ne moo nekk sa mbokk bi moom moo ko ci def naa ñëpp nag képp koo xamante ne bëgg nga def rasta hôtel fii ma jox la numéro bi nga daal di dem mu defaral li nga xamante ne moom mooy rasta gis naa fi ñoo xamante ne jóge nañ Kër Massar ñiy jàmm gën rien que pour ñëw fii rek daal di def li nga xamante ne moom mooy rasta xam nga rasta dafa am yu jigéen am yu góor il faut ngeen xam ka dafa am pour les filles et pour les garçons jigéen ñi nag mën nañ def rasta jigéen dafa am mooy comme yi ma def xam nga yi dafa jigéen boo ko xoolul doo yaakaar ne rasta la da ngay yaakaar ne twist yi la da ngay jël dañu ko letti ak leneen mais sama karaw moom la see jël rek def ko nii ba mu baax ba nga xamante ne rek rafet na si gis rafet na si gis moo tax xam ngeen ne ma sañ kaa bàyyi nii toog di émission weex moom nii wii noonu dama koy jaajëfal bu baax a baax moom see di wax nag ne tey incha allahu rabbi bourde bi dina amee fii si RIP bu neexee yàlla dañ siy woo ñëpp rek muy premier bourde ndax nee na saa ba ci waawoon jotee rek liñ koy gën a xamee mooy bourde bi dañuy daal di def bourde fii si RIP dañ siy woo ñëpp képp koo xamante disponible la nga rek nga daal di egg sa jàkka ja ñu def bourde bu foofu di ñaan yàlla soxla yi nag jëmale ci waawan incha allah dañuy ñaan yàlla rek ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi waajal li nga xamante ne moom mooy gàmmu gi yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam te ni ma doon def si màggal gi noonu laay def si gàmmu gi lépp li nga xamante ne tegoon naa ko sama table si màggal gi dinaa ko tegaat sama table si gàmmu gi ñu waaj dem fële nga xamante ne moom mooy ci waawan fekk gi suñu maam jooju maam Maodo Malick Sy ak suñu borom bone carré bi Sëriñ Babacar Sy al amin macha allah ñoom ñëpp yal na yàlla yokk seen leer tàngu seen barke si barke Seydina Muhammad burda bi daal tàmbali na tey boo leen bëggee dégg dëgg tàmbali na tey jàkk yëpp nag lay am mais wakaam dañuy farloo di def tey RIP suba fii ginnaaw suba fii mais tey incha allah waa RIP ñoo aye incha allah rabbi dañuy daal di dem foofu ñun ñëpp rek daal di fay defee suñu burdu di burdu populaire bi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax muy tëjte bi fii si Baye incha allah rabbi ndaxte burdu bi dafa gaaw jour yi dafay xaw a gaaw da ngay jékki-jékki ñu ne tey la tëjte burda ba tax na incha allah rabbi télévision Jama TV tamit dina ñëw si yenn burdu yi incha allah rabbi daal di fa jël li
nga xamante ne moom mooy suñu wàll ndaxte yëfu diine la yëfu diine ne ku ne am nga si wàll ku ne rek mën ngaa yóbbu sa caméra daal di samp jël li nga bëgg a jël c'est ouvert pour tout le monde kon nag ñu xaar ñu fa rek ñun tam ndax dinañ ñëw daal di fa joxe li nga xamante ne rek moom mooy suñu participation si burda yi incha allahu rabbi dañuy daal di jaajëfal ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ko initié muy comme Doudou Gueye fii nekk fële sa Mbul ak ñoomin Papa Gueye ñoom ñëpp As Malick ak El Hadji Maodo Niang ñoom ñëpp dañuy daal di teew si li nga xamante ne moom mooy burdu boobu di am incha allahu rabbi dañuy ñaan yàlla rek yàlla na si yàlla yóbbu ak jàmm salaam ngeen xaar ñu ndëkk ndaxte incha allah comme ni ma leen ko waxee léegi dinaa defar la tout ba lépp li nga xamante ne amoon na si màggal gi am si gàmmu gi incha allahu rabbi ñu xaar ñu rek te xam ne incha allah loolu yëpp dina ñëw ma daal di jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat si plateau bi allo. salut sister. oui. nga ne Kenzo ñëwaat n'est-ce pas. Kenzo man. Kenzo production. waaw. Kenzo production. man damaa bëgg nga produire ma. bon loolu nga bëgg. waaw. loolu méttiwul. kon baax na. mais j'espère que ñeme nga coono n'est-ce pas. ñeme naa lan. coono rek. man guerrière laa. waa dañuy dagg bie ci DJ Buuba. waaw DJ Buuba. demal dagg bie ci moom. waaw incha allah. boobaa nga ñëw Kenzo produire la. d'accord bu neexee yàlla. mais naka émission bi yaa ci kawam. waaw ça va ñu ngi si kawam ñu ngi góorgóorlu. micro yi ñoo xaw a suufe tuuti micro bi. micro bi. micro bi dafa suufe waaw. dafa suufe. waaw bu subaa incha allah dinaa ko kii mu gën a yéeg nii comme nii daal. bu paree tamit nga xoolal ma mais xam nga da ngay def il faut que xam nga bu yóbbu buy animé day def son jéba day def son poli yëpp. waaw. mais yow nag dag ma fi benn son pël. non man damay teg son pël am na son bu ma dégg fi sànq bu ma neex sax boobu moom sama émission léegi dama koy commencé teg incha allah. mais man ñaari son nga may xoolal. waaw mooy ban. son bandi maaj too ñu ma xool li ma doole bi. waaw bandi maaj. waaw ak son ndongo daara bu dernier son bi. ndongo daara bi dernier son am. d'accord. waaw ñaari ngay may Kenzo bu ndongo bi nee ko may naa ko DJ Boub. waaw d'accord ndongo daara DJ Boub may naa ko ko. waaw d'accord incha allah. ok. damay koy xam. merci beaucoup Kenzo. nekkal si jàmm. merci beaucoup jërëjëf. merci. Aïcha mu ngi noonu moom Kenzo ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa Medina yëpp di ziar aussi bu baax a baax DJ Bouba moom mi nga xamante ne si télé bi la nekk moom tam di daal di def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam nee naa Jamaa TV bi dafa yaatu ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi fi rek yaa ngi fi di daan sa doole ku nekk nag ak fa ngay jógee ñii ñu ngi jógee Medina ñi ngi jógee Gueule Tapée ñi ngi jógee Yëmbal ñi ngi jógee Kër Massar ñi ngi jógee fu nekk daal di ñëw daan si fii seen doole ba tax na dañuy ñaan yàlla rek yëpp lañu fi yaakaare suñu borom daal ñu ko fii may si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man nag damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo di joxe di dage suba incha allah xam naa namoon ngeen ma man itam namoon naa leen lool ndax sama noppalaku bi sama repos bi dafa gardez-vous sama repos bi dafa gardez-vous waay mu ngi noonu moo tax il faut que ma daal di ñëwaat rek ak doole incha allah ngeen xaaraat ñu rek si yeneen bu neexee yàlla damay daal di tàggu rek képp koo xamante ne rek toogoon nga di ñu suivre fii si réew mi ak si bitim réew ñu tàggu la bu baax a baax di jox di dage suba incha allah damay see ñëpp ñi nga xamante ne jàppoon nañ si liggéey bi ñi fi nekkoon ñoom Famata ñoom ñëpp ak bisiruxu bi noonu te mu gàtt moom tam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne duggoon ni jaajëfal aussi ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si suñu mbokk internet yi ñi nga xamante ne nekkoon nañ si Facebook bi ñoom tam di daal di participer si émission bi def seeni commentaire remercier waale bu baax a baax ki nga xamante ne tey moo ay woon anniversaire muy Assane Fall borom Global Textile moom itam nekk ku baax wax dëgg yàlla nee naa lépp lu ñu ko fi waxal rek mooma man ko du ma waxal kenn lu ma nit defalul wax dëgg yàlla lu ma nit defal rek wax naa ko man lu ma waxal nit rek fekk daf ma ko defal du ma defal mukk du ma waxal nit mukk lu ma defalul ba tax na dañ koy ñaan bu baax a baax moom itam yàlla gën a guddal fanam ndax dundam am na njariñ faa njaga yaaram dundal lu baree bari ba say may di baawaan macha allah yàlla gën la jubbaaleeg ak say soxna may sa waajur bu góor ak bu jigéen yëpp gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar naa ñëpp ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ Lamine Sarr ziar aussi
ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ATT ñoom itam ñu ngi leen ziar bu baax a baax muy aéroport travel tour ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak ñun doon def li nga xamante ne moom mooy seeni émission ak seen waajtaay pour dem Fès le 5 incha allah mooy gàmmu bi gàmmuwaat nag day am gàmmu ak gàmmuwaat bu ñu gàmmu ba pare ñi war a demaat mi ngi noonu ba tax na dañuy àndandox ñoom incha allah rabbi nee naa leen lépp li nga xamante ne rek waa ATT xewle nañ ko dinañ si ànd ak waa Jama TV ndax léegi macha allah incha allah rabbi partenaire la boo xamante ne bu dul dañ abadan boo xamante ne continue la macha allah ñoom itam ñu def fi liggéey bu am solo ñu ngi noonu waa ATT ñoom itam ziar nañ leen bu baax a baax gërëm ñëpp ñaanal leen ñoom itam ñi nga xamante ne yëpp jot nañ jot seen i billet yàlla yóbbu leen si jàmm teg leen si yoonu jàmm ba ñu bisiwaat si jàmm fekk seen njaboot si jàmm yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy tonton Babacar Gauche ndaxte bu lii lépp amee moom itam si moom la jaar man daal di ki nekk si ligne bi la tamay tàggatoo allo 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 waay ça va ça va bien maa ngi lay ziar allo allo kooku daa mel ni dem na de Aïcha mu ngi noonu dama nekkoon ci tàggoo rek daal di remercier comme ni ma ko waxee léegi ñëpp ñi nga xamante ne rek jàppoon nañ ci liggéey bi bu baax a baax remercier ATT remercier aussi Assane Fall borom Global Textile moom tam bu baax a baax remercier aussi ñëpp ñi nga xamante ne rek fekkoo woon nañ sànq émission bi remercier aussi Adama Konté moom tam maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax jaajëfal ñoom Tata Bintu ñoom ñëpp ak sama xarit ba nga xamante ne mi ngi ba Pikine Sawzu Faali moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar waa Pikine waa Géeja waa Gueule Tapée waa Fass Colobane Dakar Plateau ñaari tali benn tali waa Yëmbal waa Yaraax bàyyuma kenn képp koo xamante ne rek jàkkaarloo woon nga tey ak Mayna di seetaan émission bi rek jaajëfal naa la bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah nee naa Mayna show di ngeen ko am du lundi au vendredi 17h ba 19h incha allah rabbi ñu daal di def tàggoo bu dul tàggoo rek ba subax jàmm incha allah jaajëfal ñëpp merci beaucoup